أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم mbokki jullit yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñu ngi leen di nuyu di leen balwaq xam naa di tënk rek pour ñëw wax ci benn mbir moo xam ne wax ci dafa jaadu ndax itam comme niñ koy faral di defee ak wahabiyuuna yi rek sëriñ Muniru Saar radiyallahu anhu dafa waxoon ni góor ga nee na woon lu ñu tàyyi leen ko yéen sama ñooñ moo waral ku wax jëme fii ab safaan du làqu baraw day wax ak wala fii na man moo waral wala fii ma way kuy arab négal ba nga jóg tontu yaa ngi fii gën a raw waaw dafa am ñaari njugub benn njugub bi ñu di ko wax alpha ba beneen njugub bi ñu di ko wax fadel ñaar ñoo xam ne boyal nañ seen làmmiñ di wax ci sëriñ Babacar Si radiyallahu anhu di wax ci moom safaan te sëriñ Babacar Si amul safaan radiyallahu anhu ñoom ñaar nag lañ bëgg a leeral tuuti rek ci mbir yi ñu doon wax ci sëriñ Babacar ndax nee nañ photo bi ñu gis sëriñ Babacar Si tubaab yi di ko takkal médaille dafa doon liggéeyal tubaab bi léegi lan la sëriñ Babacar Si liggéeyal tubaab bi de ay pexe la doon def siyaasaam la doon tëral pour mën a am li mu bëgg sëriñ Babacar Si moom itam tëral siyaasaam pour yonent bi am li mu bëgg moo tax ñu doon def jihaad joo xam ne kenn yoru ci ngànnaay lu dul ngànnaayu xel loolu kese la yenn yi duñ ci sori bu baax ci xóotal waaye ñoom ñu ngi sukkandiku ci benn tubaab bu bind téere koo xam ne mi ngi tudd David Robinson xawma ab tubaab boo xam ne man xawma chrétien la wala juif la wala yéeféer la ci moom lañ sukkandiku daal pour yàq deru seen mbokk jullit waaw sukkandiku ci tubaab boo xamul lumu ñu koy wax David Robinson pour yàq deru seen mbokk jullit ndax loolu li ko waral mooy jàpp nañ ne ñoom ku dul wahabi doo jullit wahabi yu ne yu kese jullit ku dul wahabi ak noo man di mel ak noo man di toll ab yéeféer nga ñoom loolu lañ jàpp léegi nag ma gis ne comme que ñoom dem nañ bay nettali mbindum tubaab nee na tubaab bi dafa bind ne Sëriñ Babacar Si dafa wax ne tubaab yi maay seen man français la français yi maay seen doom maay doomu tubaab bi léegi loolu fan la ko Sëriñ Babacar Si bind moo tax sama mbokk ma la ma waxoon bis bu nekk day gën a confirmé wu nee na ma woon balaa ngaa mën a nekk wahabi faaw da ngay mën a fen moom dafa bokk ci charte nekk wahabi mën a fen d'abord ak looy tële ko mais fen moom man ko wala doo mën a nekk wahabi ana fan la Sëriñ Babacar Si bind ne moom mooy doomi tubaab bi fan la ko Sëriñ Babacar Si bind def naa ay tuuma la yoo xam ne ñoom yëkkati nañ ko jàpp ne mën nañ cee lor tasawuf ñu xalaat kilifa goo xam ne xëy na kooku buñ ko loree ci kàddu rek xëy na danañ lor tasawuf waaye xëy haata nax nañ seen bopp seen kàddu yooyu boyal nañ ko te danañ ko layoo ëllëg yowmal qiyaam te liñ bëgg duñ ko am su ko defee am na kenn ci ñoom sax alpha ba moo wax loolu moo wax ni fan ngeen mas a gisee Muhammad ibn Abdul Wahab di ànd ak tubaab yi ba tubaab yi di ko takkal médaille fan ngeen gis Albani di ànd ak tubaab yi ba tubaab bi di ko takkal médaille xam naa moom dama koy tënkal rek man danaa wax ci ñu bind ci seen sëriñ ñoom Muhammad ibn Abdul Wahab danaa wax tubaab bu ci bind te tubaab boobu dafa àndoon ak Muhammad ibn Abdul Wahab ak maami alu Saoud maami nuñ koy waxeeti Muhammad ibn Saoud xawma
ñu def seen liggéey bu rëy boobee ci Arabie Saoudi ba soppi suuf sa tuddoon ardul Hijaz ñu soppi ko tudde ko al mamlakatul arabiyatu saoudiya. léegi waa Saoud daal ñoo ko moom léegi nekkatul ardul Hijaz. danaa wax itam ci ay jullit yu bind ci Muhammad ibn Abdul Wahhab. léegi ñoom benn tubaab rek lañ mën a am boo xam ne ab chrétien la, xaw ma bi yéeféer la, xaw ma lumu, bu bind ci Serigne Babacar Sy, waaye duñu am ab jullit bu bind ci Serigne Babacar Sy safaan. ñoom mënuñoo am loolu, pour wan la ne ñoom li ñuy def ay feni neen la. Master Hamfar benn jaasus Britannie la, waa Britannia ñoo ko yabaloon pour mu xam point faible jullit ñi. moom mi ngi gisanteeg Muhammad ibn Abdul Wahhab ca Turc, ca lañ xamante. Master Hamfar ci tënk jàng na arab ba dégg ko, soppi turam tudde boppam Muhammad, wax ne jullit la. lënkaloog Muhammad ibn Abdul Wahhab ba dugal ko ci ay luxóor yu baree bari. Master Hamfar mooy bind, boo demee ci mudakkiratu Master Hamfar da nga fa fekk wax ji may nettali nii. kon mbay fi sa weew tànk bala muy nettali lu benn tubaab bind ci sëriñub jàmbur, moom na nettali li tubaab bi bind ci sëriñam moom ba pare. waaw loolu la war a def. Master Hamfar nee na góorgóorlu naa ba bàyyiloo Muhammad ibn Abdul Wahhab julli, ndax ci biir ànd nee na dem nañ ba bu julli jotee, nee na ma ne ko wala dikrullahi akbar, ñu di ci discuter nee na ba ma gis ne léegi mi ngi sàggane waxtu julli yi. loolu Master Hamfar moo ko bind. gën naa xóot noonu, bëgguma cee xuus ba jeex, mais gën naa xóot noonu. mais lii may wax nii mi ngi ci mudakkiratu Master Hamfar. te moom dafa ñëwoon Arabie Saoudi ànd ak Muhammad ibn Abdul Wahhab pour xam secret niqaatu dof inda al muslimina, pour mu xam ko. mais Muhammad ibn Abdul Wahhab li mu bëggoon moom mooy mu lépp lu dele ci wàllu fatwa dellu ci loxoom, mais ki ci des moom li mu soxla woon mooy ñu jox ko nguurug Arabie Saoudi. ba noonu lañ ko doxale. Master Hamfar ne na fexe naa ba wut benn jigéen boo xam ne maa ngi moom ñoo bokk lu ñuy dox si, waaye dafa soppi turam tudde boppam Safiya. nee na ma waxtaan ak Muhammad ibn Abdul Wahhab ne ko nikaaxul mutaa dagan na. nee na mu ne ma noo daganul, Umar ibnul Xattaab wax naka nangam nee na daganul. nee na ma ne ko yonent bi daganal ko, Omar di araamal. nee na di ci discuter ak moom ba jàpp ne convaincre naa ko, ba yëg ne convaincre naa ko. nee na ca laa dem waxtaan ak Safiya. nee na bis nag ma ne Muhammad ibn Abdul Wahhab tee ñoo def mutaa. nee na mu d'accord. nee na ma dem, nee na ma boole kook Safiya. waaw mu nekk ak moom, du ma xóotal foofu. nee na ca beneen yoon ba ma ne ko sàngara dagan na, mu ne ma déedéet, sàngara daganul. nee na ma ne ko, nee na maa ngi moom ñu nekk ca ba mujj ma yëg ne convaincre naa ko. nee na mu ne ma Umar ibnul Xattaab sax dégg naa daan na damm sàngara, maanaam daan na ko dammee ndox, rax ci ndox ba du màndal. nee na ma rocceeku ndànk dem wax Safiya ne ko tey bii yoon bu ñëwee na nga ko jox sàngara su foor. ba mu demee mu jox ko sàngara su foor, soxna sa nee na sëy naag moom ay yoon bis boobu. li Master Hamfar moo ko bind ci mudakkiraam, te dafa doon ànd ak Muhammad ibn Abdul Wahhab. lan moo tax nettaliwul lii, xanaa du nettali benn tubaab bu ñuy wax Deven Rovens naan xaw ma lan, nee na sëñ Babacar xaw ma lan ak lan. kon li mu waroon a bind ko. loolu tubaab moo ko bind. mbind ya des na dañ ko toppul ba mu jeex. aussi lii ñu nettali nii mbirey tax ñu nettali ko sax, waaye bëgguñu koo wax. waaye comme que ñaari njugub yi ñu ngi sab di sos, di fen, di jéem a yàq deru waliyu bu toll ne Serigne Babacar Sy, ma xamal leen ne leen am na fu ngeen waroon a tàmbalee. ka ngeen gëm def ko seen sëriñ,
bu dee mbindum tubaab rek ngeen di nettali li tubaab bi bind ci kooku ngeen war a njëkk a nettali ba pare door a nettali lu beneen tubaab bind ci sëriñ Babacar Sy. bu ngeen di gëm it balaa ngeen a gëm ngeen gëm li tubaab bi bind ci seen sëriñ ba pare door a seet lu beneen tubaab bind ci sëriñu keneen. loolu mooy seen warugar ndax wolof yi nee nañ mbay fi sa wewu tànk. léegi ay jullit it bind nañ ci Muhammad ibn Abdul Wahab yoo xam ne ci téere jullit ñi boo demee fekk ka ca su ngeen ma laajee référence yi ma jox leen ko ndax bind nañ ne Muhammad ibn Abdul Wahab rey na silmaxa ab silmaxa bu doon noddu ba noppi julli ci yonent bi mu reylu ko ba noppi ay taalibeem di wax ne noddu ba noppi julli ci yonent bi nit ki njaaloog yaayam sax moo ko gën a woyof. astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum. léegi bii ndax du ngeen ko wax balaa ngeen a wax benn kenn du ngeen wax bii ba pare. ay jullit bind nañ ci moom wax ne moom Muhammad ibn Abdul Wahab doon tele moom am na risaala bu muy weddee ne waxuma loolu waaye comme que dañuy nettali lu ay nit bind ci nit moom il faut ñu indi loolu mu wax ne juróom-benn téeméeri at yii ci gannaaw nit ñi ci balaal lañ nekkoon maanaam bi mu ñëwee rek la njub gi ñëw waaye juróom-benn téeméer ci gannaaw juróom-benn téeméeri at ci gannaaw nit ñi ci ak cànkute lañ nekkoon ak biddaa lañ doon dund. kon loolu lan moo tax waxuñu boobu balaa ñoo wax bosu keneen lii nag mooy ku bàyyi ëkk ci sa buntu bët di xool aw laas ci bëtu jàmbur te ëkk gi sax moo tax ngay séen lu mel na laas te waaye fa ngay xool laas amu fa. loolu lu mat a bàyyi xel la. kon ni ñu def ba nangu Màkka nga xam ne Irak am na ay at yoo xam ne mënuñoo aj si Màkka ndax seen xeex yu bari yi ñoom wahabiyuuna yi boobu lu tax duñ ko wax. nga xam ne Cham am nañ ay at yoo xam ne kenn mënu faa jóge aj si Màkka. Misra noonu ñoom itam am ay at yoo xam ne kenn mënu faa jóge aj si Màkka nga xam ne at yooyu dafa niil ci ñoom aj si wuñ Màkka te seen juróom fukki xeex yooyu ak nangam moo ko waral te mësuñoo jàmmaarloog ab yéeféer benn yoon. kullu ma hunaalika xare buñ mas a def ay jullit lañ xareel li ñu tuur ci dereetu jullit kenn xamul nu mu toll. moo tax ñu topp taarixu wahabiya yi wax ne wahabiya yi ci kaw suuf mësuñoo jàmmaarloog ay yéeféer ñoom jàmmaarloo yi jot a def yépp ay jullit lañ ko defal lu mat juróom fukki jàmmaarloo ay jullit lañ ko defal di tuur seen deret. lii ku nekk ci lii ba pare wëlbatu ko ne moom moo war a jàngalee sunna nee nañ léegi ñoom ñooy ahlu sunna ñoom ñi nga xam ne seen histoire seen taarix dafa xonq cur ak deretu ay jullit ñoom ñoo ne léegi ñoom ñooy ahlu sunna ehem ci giig ahlu sunna. waaw léegi am na point yoo xam ne noté woon naa ko sax waaye dama koy jël ndax damaa jàpp ne li ma indi doy na. waaye ñaari njugub yii di Fadel ak Alpha laa bëgg a xamal ni ñoom kat am nañ luñ wax ku am loo wax nag jërul ngay sos te lii ma fi wax nii bu ci nekk dama caa laal tuuti rek am na ci loo xam ne wallahi alladi laa ilaha illa huwa kersaa tax ne kon ne charxuma ko dëgg-dëgg charx bi mu laaj dëgg-dëgg defuma ko waaye dama ko laal noonu rek bàyyi ko. waaw kon ñoom am nañ luñ wax ku am loo wax nag waroo sos di sos ne Sëriñ Babacar Sy moo wax ne man maay doomu tubaab bi loolu fan la ko waxee léegi kon tappale yooyu yëpp dàqu na waaw gannaaw bi nga xam ne nag tappale yooyu yëpp dàqu na dañ leen di xamal ne Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu mooy góor gi nga xam ne jamono yi fi tubaab yi di nekk mësula may tubaab yi mësula négocier sax ñuy dugg ci jàkka ci moo xam gàmmu dafa am ñuy def cérémonie wala lu man di xew mësuleen a may ñuy dugg bu ñëwee ñoom dañ koy xam sax dañ koo xam ci moom ba ci bunt bi lañ yam ndax kooku mooy kiy liggéeyal
kii liggéeyal tubaab bi moom day xam ne innamal mushrikuuna najasun ba tax na du leen bàyyi ñu dugg ci jàkka ji kooku ndax dana liggéeyal ab tubaab ndax kooku mooy liggéeyal ab tubaab déedéet su ko defee bii benn moom la wala muy baayam Seydil Hadji Malick kenn ci ñoom ñaar la tubaab yi waxoon ne ko dañoo bëgg nga waxtaan ak nit ñi ci ñu wàññi naan sàngara bi ndax nit ñi sàngara si mu ne leen am na bu gën a gaaw ñu ne ko ban mu ne leen bu leen fi indeeti sàngara kii mooy liggéeyal tubaab bi mu ne bu leen fi indeeti sàngara Sëriñ Babacar Si moo taxaw wax ne waaw mu wax ni fàttalikuwuma fu ma moye sama borom yaakaar naa sama borom bu ma ko ñaanee mu may ma ndax fàttalikuwuma fu ma ko moye def naa kay wax loolu du mooy doon jaamu tubaab waaye dafa tolloog ne alqaafilatu tamdi wal kilaabu tanbah xaj moom ku ko tere mbëw yaa ko tooñ xaj ku ko tere mbëw yaa ko tooñ moo tax seen mbëw yi du wàññi dara ci cëru Sëriñ Babacar Si moo tax mbëw nañ ba bàyyi sax buñ leen tontuwul woon kenn faalewu leen sax du feeñ kenn du ko yëg kon nag bu ngeen mënee yokk lu ngeen man ngeen bëw parce que xaj moom bëw rek lay mën a def xaj amul lu dul bëw waaye alqaafilatu tamdi wal kilaabu tanbah alqaafilatu tamdi wal kilaabu tanbah waaw léegi sukkandikootu leen ci alquran sukkandikootu leen ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye da ngeen di sukkandiku ci mbindum David Robinson ci mbindam ngeen di sukkandiku léegi ngir jéem a yàq deru seeni mbokki jullit waaye xëy haata kon su ko defee taxawaay bi Seydil Hadji Malick taxawoon ci kanamu tubaab bi jëflanteeg moom demoon na ba yar tubaab bi ba tubaab bi di doxal ak maandu ci nit ñi moom loolu la doon def moo tax wa kaana yara mustaamiran misla talibin yu addabu xatta la yusibi fiaalihi lu jiitu loolu sax dafa waxoon ne dafa daan digal tubaab bi mu maandu ci jaamu yàlla yi dafa leen daan digal ak maandu moom Maodo Seydil Hadji Malick radiallahu anhu te wa kaana yara mustaamiran misla talibin yu addabu xatta la yusibi fiaalihi moom mustaamir bi lim ko jàppe woon taalibe daf ko nim doon yare taalibe yi ba taalibe yi yaru noonu la doon yare mustaamir bi xatta la yusiba bi fiaalihi te ba mu fi jógee Sëriñ Babacar Si wuutu na ko ci loolu moo tax Sëriñ Babacar Seyid Cheikh Ahmad Tidiane Si wax ne wa haa huwa jaddi qaama bilxaqi baadahu abi wa abi awla bi kulli xisaalihi fa wallahu ashyaa al uxuwati kullaha wa aataahu miftaaxan qubayla intiqaalihi wa qaala lahu anta alladi ijtamacat lahu wasaaya tijaani والرسول وآله فصلى عليهم ربنا إن ربنا قد اختار فيك اليوم هدي عياله ولم تكن مغضوبا عليه وإنما تحليت بالرضوان طفلا وباله ci taxawaay boobu Seydil Hadji Malick amoon ba doon yar tubaab bi di ko teg ci yoon ba fexe ba fa tubaab bi fi tubaab bi doo gënoon a jàpp ne fii kat am war naa fee mën a am doole mu samp fa zaawiya di fa julli di fa wazifa di fa taxawal julli juróom Sëriñ Babacar Si wuutu ko ci loolu mu ne wa haa huwa jaddi qaama bil haqqi ba'dahu abi dëgg googu mu doon taxawal nee na gannaawam sama baay Sëriñ Babacar Si moo ko taxawee wa abi awla bi kulli xisaalihi te moo doon jikko yi nekkoon ci Maodo yépp moo tax fa wallahu ashyaa al uxuwati kullaha wa aataahu miftaaxan qubayla intiqaalihi Seydil Hadji Malick jël mbir yépp jébbal ko Sëriñ Babacar Si jox ko caabi ji door a dem yoonam
Maodo woo Baye Seydi Nooru lemmi jàllaabeem keroog naan ko neel mbay maa ko jox lii addiyam moo aaya tey wa qaala lahu anta alladi ijtamaat lahu wasaaya tijaani wa rasuli wa alihi mu nekk ci yow la dajee ndénkaanu Cheikh Ahmed Tidiane ak ndénkaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dajee na ci yow kon nag fa salla alayhim rabbuna inna rabbana xad ixtaara fiika al yawma hadiya iyaalihi nekk yàlla tànn na la ci jubbanti jaam ñi te kat yow kat defoo luñ lay jéppee baayam ak waxta du waxant defoo luñ lay jéppee walam taku maxduban alayhi wa innama taxallayta bi ridwani tiflan wa baalihi yow da ngaa ràngoo ngërëm te ba ngay xale nga ràngoo woon ngërëm kon yow kenn amul lum lay jame kenn amul fum lay jam kon yow gàcce ngalaama kii moo tax ñëpp xam nañ ko te ñëpp ci lu baax lañ ko xamee muy kilifa diine muy kilifa àdduna kum ci mën a doon ci lu baax rek nga ko xam xamoo ko ci safaan yéen nag ci luñ leen xam sos fen rambaaj jëw jaxase lëjal talbiis moo tax ay mbaarak ngeen ay mbaarak ndax mbaarak mooy jaamu naar yooyu yi ngeen gëm di leen gàddul seen satala di leen yoral seeni dàll ñun gëmuñu leen ñun ña leen gën lañ gëm waaw te mooy sun mag ñu tedd ñu nekkoon fii wuutu fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la yonent ba daan def ñu di ko def ñun ñooñu lañ gëm kon nag li ngeen di wax ne yéen sunna ngeen di défendre kenn du ko gëm li ngeen di wax ne yéen nit ñu baax ñi ngeen di défendre kenn du ko gëm parce que ay mbaarak ngeen mbaarak nag Serigne Cheikh am na lu mu ca waxoon ab jaamu naar muy mbaarak ba kañ te kat li may wax yéen a ko moom muy Fadel ak Alpha ñaari njugum yu bon yi mbaarak ba kañ ku la doon dugal ba nga xëy di bañ li fi yàlla def ci ngëneel lu baax mbaarak ba kañ da nga doon xaroom da nga doon layoom lii moo di lan jàmbaar du wax li nga wax ci neen mbaarak ba kañ da nga doon sosak di wër ak di wax duma bañ ku baax tey nag taxaw nga di jaay sa ngor mbaarak ba kañ seetal ci yow da nga xëy na mes ngir wut alal dem ca réewi naar ya nga ne picc laa sama yoon ci réew mbaarak ba kañ ba nga dellu see màggat ba weex nekki tan mu réer di defar xawaare di ger ñi bon mbaarak ba kañ Fadel ak Alpha màggat mu bon dana nax jigéen di ko yàquloo dana nax ndawit ci alal ju ñuul mbaarak ba kañ waaye Sëriñ Babacar Si sunu mbër mi kenn du ko jam rafet na te fàttewul diineeg sharia ba xëy di mbër mbaarak ba kañ lu tax dafa xam cëram rafetal jëfam bàyyam ne kii moom lay wéyal mu di kut lu mat mbaarak ba kañ Alpha yaak Fadel yow nag sa baay dafa wax ne yaay iblis mu ñuul da nga yàq jëf ji mu jëf ci mbaax mbaarak ba kañ ñuy si ne jar di yëngal përëg ne ko fàdd gar naan kàcc nañ ba dugal xaleel mbaarak ba kañ kon Alpha ak Fadel nga ne Maodo moom daawul tabax amuloon watiir lii kay du lay la fa ndar du taax mbaarak ba kañ ki fi taax du kuy lee taax ne kon daa wax ba dee dafa cay dugal ñamu am te ñëw mbaarak ba kañ ba ñu ne fa moom mbaarak tawat na mu daal di ree mën a reeja mooy na mu def ba xam na ko def ba xam mbaarak ba kañ mbaarak xamul mbaarak mënul bay tëj keneen bu fi fàddu woon nit lii du jaas mbaarak ba kañ kon nag ana taar ba woon gisatoo ko xëy nga ne buubu jaañ di melestikook di yërëg di fuuf mbaarak ba kañ mbaarak du tur jukkal ak jëfin ku ko dégg mer ba ne man la may ki ko moom fabal mbaarak ba kañ su ko defee boo gisee ñuy wax naan archive yaa ngi fi ana archive ya lan mooy archive yi téere tubaab boobu mooy archive ndax loolu yi tubaab boobu yi bind moom mooy archive David xawma lan tur woowu yi nga xam ne boo ko xamee sax boo toogee ñaari minute bu rëcc la léegi alquranul karim dootu seen sukkandikukaay sunna su yonent bi dootu seen sukkandikukaay
léegi daal yéen a ngi sukkandiku ci waxi ay tubaab yu alku daal mooy seen sukkandikukaay. ah mënoon ngeen cee boole Faidherbe mënoon ngeen a sukkandiku ci Faidherbe bi mi doon bind ci Alaaji Omar Foutiyu Taal te naan alxaaju qad xajja walakin maala anil huda li kay yanaalal maala. waaye seen wax jii ngeen di def yëpp day tax mbir mi gën a dox rek waaw yi ngeen fi def nii carburant la dafay tax rek mbir mi gën a dox moo tax du ngeen ko arrêté mukk. waaw bu ëllëgee tànn leen beneen wali yu bu leen neex ngeen wax ca lu leen neex waaw naan ci posen bi ba doyal. kon nag foofu la ñuy yemale kàddu yi ndax tënk rek parce que ñaar ñi mëtuñu ko parce que Serigne Cheikh dafa ne woon noonu da koy mat te ñii mëtuñu ko waaw ñii mëtuñu dara dafa tolloog ne am na ay soppee Serigne Babacar Sy yoo xam ne radiyallahu anhu ñoom xëy na buñ déggee ku wax safaan ci Serigne Babacar Sy du leen neex. loolu moo tax nekkoon sax du ñu jaral ñu di ci wax ndax xam nañ ne Serigne Babacar Sy ñii mënuñoo domp luy tolloo ko fel ci mayam waaw mënuñu ko cee domp ci mayam ndax moom yàlla dogal way juróom bu jigéen di Maam Roqaya Njaay amul doom ju am fanweeri at te amul wilaaya. kon nag bu amee ay njugum yu taxaw fële di ratatati di coow wa xufaashunal maaruf yanqalibul adal alayhi ladal ixraaji fi raxmi wal xammi bu ñu nekkee foofu di coow wala ay kuti yu nekk foofu di mbaw du tee xaafila bi dem fa mu war a dem. kon nag ci gàttal ak tënk ñu ngi leen di baalu àq wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.